أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku doon jiite ay nit ci mbooloo moo xam ne du jàkka ndax moom mu yéene jiite leen da cee doon sart ak bu leen jiitee te yéenewut ndax loolu dana tax julli ga yàqu wala déet. waaw yéene jiite de boroom xam-xam dañoo xam ne ilimaan yéene jiite warut ko lu dul ci julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca jullik àjjuma bu ñuy boole timis ak gee ngir taw ak jullik ragal buñ doon xare bay jëf jullik ragal nga xam ne ñuy xaaj mbooloo bi ñaari xaaj ak istixlaaf mooy bu ñuy ilimaan doon jiite bu yàgg moom ngànt xëcc kenn ca mbooloo ma kooka war naa yéene jiite la des sa julli yooyu barab la ñu wax ne sart la ilimaan yéene jiite mbaa julli ga du baax. amma julli mbooloo goo xam ne du ci mbooloo du ci sart yéene jiite warut ilimaan nit ki mën naa kabar di julli moom kenn moom yàgg nit ñëw kabar ci ginnaawam roy ci moom yéene roy ci moom bu ko defee dana am gëneelu mbooloo waaye foofu nag dañu bëgg ne ilimaan ji saa bu yëgee ne am na kuy roy ci moom ne yéene jiite ngir mu am ngëneelul mbooloo bu ko yéene wutoon moom julli ga baax na waaye nag ngëneelul mbooloo dul am kon jiite mbooloo manis na ko def ci dul yéene jiite waaye nag loolu day tax doo am ngëneelul mbooloo waaye julli ga moom dana baax insha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko tëj ci kaso nee na fi mu nekk nag laabut te duñ ko may mu génn julli ji nu muy def waaw bu fekkee ne moom de jàpp na barab ba mu nekk bu laabut it te amul feneen kooku lay jullee ndax li ñuy wax tahaaratul xabas charte la ci julli mooy nga laab sa yére sa yaram ak barab bi ngay jullee bu fekkee ne man nga ko te fàttiwoo ko waaye bu fekkee daa ne foo xam ne moom mënu ko nag waaye mën naa jàpp moom day jàpp julli kon julli gi muy julli ci barab bu sobe waaw loolu la man ndax balaa julli ga yàqu mooy mën koo dindi te dindiwu ko mën a jullee fu laab ba mu bañ faa dem wala julli ga yàqu waaye ginnaaw mënu ko moom su boobaa nag loolu dañ ko koy teggeel amaa nag bu fekkoon daa man dañ koo tëj foo xam ne mayuñ ko mu jàpp mu la jàpp te mayuñ ko mu jàpp fenn su boobaa nag lii lëng ci masab Maalik mooy julli da koy wàcc bu fekkee ne labal na waxtu dañoo tëj maanaam waxtu ba waxtoo jeex tàmbali ba muxtaar nag dara lépp jeex ñu tëj ko foo xam ne nii nanguwuñ ko ubbi te fekk moom bañ koy tëj jàpp amu fenn fu mën a jàppe amu fenn fu mën a tiime it boobaa moom julli da ko wàcc mooy koo xam ne amul fu mu laabe moo xam du ndox du tiim du ndox du suuf amul fu mu laabe loolu ñeenti wax moo ci am ci ngirum Malik mi waaye nag la cay wax imam Malik mooy kooku julli wàcc na ko ndax dañuy wax ne mën a laab charte la ci waru julli kon koo xam ne mënta laab julli ga da koy wàcc kon waaye bu fekkee nag moom mën naa jàpp moom suba bu amut barab bu laab bu mu jullee it barab bu mu jullee baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bokkoon ci ab natt ñuy def weeru bu dee ñu natt ñeenti junni ba def ko lu mat juróomi weer moom nag mu faatu te bi ñu faatu fekk na mu teggi woon nee na mbokk yi ne bëgg koo fayal waaye niñ ko bëgg a fayale mooy weer wu day ñu tegal ko ñeenti junni mu daan teg mu laaj ba xam ndax noonu la war a dem wala déet. waaw nit di bu faatoo bokk na ci li war ay bokkam mooy ñu lijjanti ginnaawam miiras ko waaye balañ ko miiras nag bokk na ci lañ war a génne ci alal gi fay ko ay borom kon li mu bàyyi ci alal lañ war a génne bor yi mu amee bu fekkee bàyyi na fi ci alal lu mën a fay bor yi nañ ko fay bu fekkee bàyyi na fi ci alal lu mën a fay bor yi ñu fay ko donte dañuy jaay këram
ndax bala ñoo sañ a miraas rek day fekk ñu fay bor yëpp. su boobaa nag suñ génnee xaalis ba jox ko ñam tegaloon ci saasa mu wàcc ko, loolu mooy li gën a noppale moo gën di ko denc yaru dee nga génne dara, wala boog ñu génne ko jox ko keneen ku yor natt ba saa bu weer dee ka war teg mu tegal ko. waaye la ginnaaw moom faatu na daal àq ji ko doon topp nuñ ko mën a gën a gaaw a teggee moo gën ci moom, nuñ ko mën a gën a gaaw a teggee. kon nag nañ xayma alalam génne ca bor ya jox ko ñam ko amee la moom mu génn ci loola, loolu mooy li gën. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na buñ doon nodd nit ñëw di la nuyu ndax mën ngaa saafoonteeg moom wala nga war a bàyyi bañ nodd gi daan. waaw nodd de buñ koy def li gën mooy nit ki déglu li noddukat bi wax mu di ko wax, bu neppee ñaan gi ñu war a ñaan giñ bëgg ñu ñaan ko muy def mu door ko def. waaye nag nuyoo moom sunna la, fay nuyoo farata la, bu ko nit nuyoo na ko fay. xëy na jàmmante yaag yi ci des nag la ko moo ko jërul maanaam nag ba nodd gi daanu moom. waaye bu nekk asalaamaaleykum wax ko waaleykum salaam ndax loolu ci ndigal li la. kon bu ñuy tere wax ci noonu it wax ju amul njariñ wala wax ju baaxut wala wax joo xam ne gënut, loolu la ñuy wax. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis ku caricature Macron daf ko ab kalbu. nee na mu laaj am ku ne ko dagan na ndax laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulim, comme dañoo tooñ seen ñu fayu. muy laaj ba xam loolu noonu la demee wala déet. waaw yéefar boo xam ne day dafa noonu ñooñu lislaam muhaarib la ñu ko mën a jàppe, kooku amut lu war ma ŋàññe ko dagan na ci lislaam. ab julit wala koo xam ne du julit waaye séq naag julit ñi war ma séq ak ñoom këll gu muy sàmm, kooku la ñuy tere koo xas, la ñuy tere koo ŋàññi. kon ñoom ŋàññi leen seen der amut war ma. waaye nag xëy na mën naa moytu rek di ànd ak ñoom ci doxin bu mel noonu, ndax ñoom loola ci seen aada la bokk, seen culture la bokk. boo leen ko defee dinaare doon naqar yi dañuy ree jàll, yow nag bu nga defee sa kilifa mu mer la jaral la lu ne. moo tax jëflante ñoom ci anam googu doonul lu gën. waaye ku mel ni Macron nag moom yéefar la boo xam ne mu xaarib lañ koy jàppe, kooku ab deram amutul benn war ma ŋàññ ko dagan na ci lislaam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj compagnie bi ñuy wax QNet nga xam ne day def yaxantu ci internet bi ci anam goo xam ne bu xaw a jaxasoo la, ndax noonu muy liggéeyee lu dagan la. loolu de lu siiw la ci àdduna. boroom xam-xam lislaam liñ ci wax mooy ne dafa xaraam, ndax ay lënt yu bare ngi ci, baaxut ci koom-koomu àdduna it, te yu bari yu leerut daja am. ci tënk daal mooy jëflanteeg ñoom anam googu ñuy jëflante dafa xaraam ci lislaam. loolu la ci boroom xam-xam lislaam yi wax. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ naa leblanteeg koo xam ne du jullit ñëw leb ko loo xam ne da koy jëndee yooyu jëfandikoo ñoom di ci mel ni kurus li ñuy jëfandikoo kurus ñun lu mel noonu lañ koy jëfandikoo. muy laaj ba xam loolu dagan na. waaw leblante ñu dul jullite dara nekku ci, ndax suñu borom fi nga xam ne yàlla terewu leen ñi nga xam ne du ñu julli waaye yëkkati wuñ daan na jëme ci yéen, ngeen baax ci ñoom, ngeen jëme ci ñoom aw yóbbu, loolu islam terewu ko. kon may si naa leblante ñoom, allahumma nga leen di lebal ci loo xam ne dañ cey dëgëral seen diine. maanaam daal bu doon leb loo xam ne da koy dundee di ko soxla ci soxla àdduna en tant que nit, loolu nga lebal ko ba nga fay la dara ñëpp ci aw yiw la sax na. amma bu fekkee loo xam ne da koy dëgërale diine moom, ñooñu dañuy tere ku leen jàppale ci seen diine ci ndax neen la, te borom bi daa tere woon dimbalante ci bàkkaar ak i neen ak bàkkaar ak tooñ. kon ñoom bu dee daal leer na ko ne la mu koy jëfandikoo ci luy dëgëral seen diine loolu moom bu ko ci dimbale. bu dee nag lu muy dunde la wala njabootam di ko dunde aajo yi àdduna la cay faj, jëflante ci ak moom aw yiw la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan moo tàggalee an nafsu ak hawa. waaw hawa de ci nafsu lay jóge, moo tax alquran di wax amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. mu fexe ba bakkanam moom bañ a topp bànneexam, ndax bakkan dana nekk nafsul mutmainna, su boobaa bànneexam bu baax lay doon, ndigal lay topp, da koy jëme ci lu baax. bu nekkee amaaratun bi suu nag moo koy jëme ci lu bon. kon hawa ci bakkan ci nafsu lay jóge. ñu nafsu mel nag noonu la hawa bay mel. wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na ban jaaro aqiiq lañ may góor mu takk ko ak poids bi nu muy war a toll ak ñaata jaaro lañ may nit mu takk ko. jaaro biñ may góor mooy jaaroob xaalis, benn jaaroob xaalis boo xam ne du ëpp juróom benn gramme. jaaro bi nag day ànd ak li ñuy def fas, mooy loolu ñu def per boobu ñu def. yonent bi alayhi salaam amoon na ab jaaro boo xam ne fas ba pemele woon muy aqiiq. xëy na loolu tax nit ñi fonk ko. am na ay xadis yu bari nag sax yi wax ci ngëneeli aqiiq moom, waaye nag boroom xam-xam yi xadis yi deeñu xadis yooyu moom wéruñu. waaye daal sax na ne moom yonent bi alayhi salaam amoon na jaaro boo xam ne aqiiq moo nekkoon ci kaw, moo doon per ba. waaye li boroom xam-xam fiq yi wax mooy jaaro boo xam ne xaalis lay doon, benn lay doon, te bu mu ëpp juróom benn gramme. loolu lañ may jullit bu góor mu takk ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax di ñaan naan yàlla na la diw defal nangam sañ nañ koo wax. waaw ab jullit de li mu war a wax mooy yàlla la ñuy ñaan, ndax ñaan jaamu la. nit ki nag sañ naa ñaan yàlla tawassul ci lu baax wala ku baax, sañ naa ñaan yàlla ci barke ci warumay diw, waaye ñaan moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala lañ ko war a jëme. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy bu ñuy wàcc kaamil ginnaaw fajar bu ñu jullee soo ba noppi nee na ndax waxtu woowu bu nit ki jàng ak see ci sujjóotub alxuraan nu muy def. waaw sujjóotub alxuraan dafa am barab yu ñu koy tere, bokk na ca bu ñu jullee suba ba mu leer, bu ñuy door a julli suba ci lëndëm ba manis naa foofu sujjóot. naka noonu bu ñuy door a julli takkusaan manis naa sujjóot. waaye bu ñu demee ba jant bay lang, naka noonu bu leeree ci suba gi dañuy tere sujjóot ba jant bi fenk ba génn. boobaa nag jàngkatu alxuraan bi su agsee ci aaya boo xam ne bu sujjóot da caa war te foofu dañuy tere pour sujjóot, day jàng jàll. am na sax ci waroom xam-xam yi wax naan na tëb aaya ba wala tëb baat ba, waaye li gën a lëng mooy dañ koo santoon sujjóot waaye foofu dañ ko fay tere. kon amul ndigalu sujjóot foofu, waaye am na ndigalu jàng alxuraan. kon na jàng alxuraan te bañ a sujjóot, ndax foofu xëttu ndigal li mooy bañ a sujjóot, kon def na ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dugg ci jàkka ajjuma yëkkati ay loo xam di waaj a kabar far gis ilimaan di yéeg ci minbar bi, nu muy def. day bàyyi lam doon waaj a def te toog, ndax bu ilimaan xasee dugg ci jàkka rek ci mazhab Malik ajjuma dañuy tere naafila, ku duggati ndigal li muy toog. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jaar ci gaal yi dem Europe ba àgg, nga xam ne lu ñuy tere la, waaye dem na ba àgg moom nee na dem di liggéey, ndax la muy liggéeyee lam cay jële dana dagan wala déet. waaw anam yi ñuy demee ci gaal yi nii di dëgëru, ndax dugal sa teg sa bopp loo xam ne lu ne mën la caa fekk la, boo mën ngaa des ci yoon wi, waaye mën nga àgg sax nag ñu jàpp la toroxal la, te loolu lañ ab jullit wootu dugal boppam ci lu mel noonu. waaye nag su ko defoon ba àgg di liggéey nag la muy liggéey la ñu xool, bu fekkee ne liggéey ba jaar na yoon lam ñu jël dagan lay doon, ndax yoon wi dox gi mu dox ci anam gu daganul ak dem liggéey lu dagan bokkuñ. nit ki mën naa jël yëfi jàmbur dem tukki ji, sàcc fasu jàmbur tukki ji, tukki boobu day araam. waaye bu xasee àgg fa mu jëm nag kon bàkkaaru jëlee fi jàmbur am na ko. waaye bu àggee di liggéey nag te liggéey ba mu jaar ko ci anam gu tegu ci yoon lam ci am day dagan su boobaa. kon du ne rek su fekkee ne ni mu duggee yoon wi mu jaar ba àgg baaxut, kon bu fa nekkee lu mu fa am du baax, déedéet. la mu fa am moom dañuy xool nu mu ko amee. fekkee daa jaar ci lu leer di liggéey bu tegu ci yoon luñ ko fay de dagan su boobaa loolu lu dagan lay doon. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na liqaam ci julli jigéen bu ko deful ndax julli ga dana wér. waaw liqaam ci julli de sunna la ci góor, waaye dañ koo sopp ci jigéen. bu dee jigéen sopp nañ mu liqaam, waaye mu yelu ko itam, ñaar yëpp dañ ko sopp. kon bu ko defutoo di tey julli ga dana baax insha allah, waaye nag sopp nañ mu def ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jaay lu oto wala kër wala yu mel noonu, ne la ci misaal 2 millions laa koy jaayee, laa bëgg nga jaayal ma ko, yow na nga dem jaay ko lu ëpp 2 millions, ndax loolu dagan na.
ak pourcentage bi ñuy wax nga xam dañ naa lii boo ko jaayee yaa moom 5% yi. waaw ñu jaay loola dara day ci 2 millions nga dem jaayee ko lu ëpp 2 millions dagan na bu fekkee da ngaa ñëw jox ko borom lépp ndax moom alalam doon ko jaay xëy na daa jàppoon ne 2 millions bu ko jaayee baax na waaye bu amee lu ko ëpp jël kon boo ko jaayee 2 millions genn wàll da nga war a ñëw jox ko lépp su ko defee nag la ngeen waxaale woon ne ko boo la ko jaayalee moom la lay fay nga fay ko foofu day war yow mi jaayaloo nga ne ko boo ko jaayee mu fay la nangam wax ko lim bu ñu xam. moo tax pourcentage bi it bu dee luñ xam dagan na bu fekkee da nga ne ko 2 millions la ko jaay 2 millions yi nag yaa moom 5% yi loolu leer na xam nañ ne ñaata lay toll waaye boo nee ko jaayal rek loo ko jaayee baax na waaye loo ko mën a jaayee 5% yi ngay moom loolu du dagan ci mazhabu Malik ndax xamuñ aji jaay ji ñaata lay am ci jaay bi. daganut it ci mazhabu Malik nga ne ko 2 millions laa bëgg nga jaayee ko laa ci bëgg lu mu tegal maa yow ñoo koy bokk séddoo. loolu ñu dagal kon daal ki ngay jaayloo na nga ko wax li nga koy jox ci njaay liggéey ba muy liggéey lim ci am muy ak payam na nga ko war a wax da ko war a xam moom bala ngeen bu ngeen tàmbali saa bu doonee loo xam ne xamu gu ñaat lay am rek loolu ci masab Maalik dañ koy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb jullee néew ginnaaw takkusaan ci mazhabu Imaam Maalik dagat na ba lisfiraar di am li ñuy wax jant bu lang bu ndee ba naaj wi wéexatu foofu moom dañuy sib jullee fa néew dañuy sib denc fa ab néew bu ndee ba jamono jant bi sono moom jullee néew ak suul ko fa dafa araam lu dul ngàntaam nga xam ne buñ ko defut néew bu yàqu kon du buñ sëlmale takkusaan rek dañuy tere jullee néew de ci mazhabu Maalik terewuñ jullee néew ginnaaw takkusaan waaye buñ demee ba waxtu gel nga xam ne naaj wi wéexatu jant bi waaje soo foofu la ñuy tere ku jullee néew bu xasi ak foofu dañoo war a bàyyi ba julli timis ba noppi ndax foofu dañuy sib jullee gi dañoo sib rob ak néew moo tax it li gën moom di ko teel a jullee ginnaaw takkusaan bu ko defee mën ko rob ci waxtu woo xam ne jant bi lang ko waaye bu takkusaan xasee suufee ba naaj wi ñàkk a weexati nga xam ne jëm ci lu ñu ak gel su boobaa sib nañ jullee néew sib nañ denc néew ba jant bi soof tàmbalee soof bu tàmbalee soof nag day araam jullee néew ak suul néew day araam ba muy soob ak bañ julli timis ba soob bi ma mat ñu sibaat ko bañ julli timis ba noppi waaye ginnaaw takkusaan buñ koy dooru sëlmal moo amut ci mazhabu Maalik amut sax ci menn ngir moo xam ne dañuy tere jullee néew loolu amut fenn amut benn ngir ci borom xam ko wax wallahu taala alam. mbokk mi la nee na ndax lekk jinax ak kaña ak golo luy seen àtte ci lislaam. jinax ak kaña dagan nañ lekk leen bu ñu leen rende golo nag dañ ko sib wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون